Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. ku la bëgg ndax dina la tromper. non loolu de moom xam na laa ci xam nañ essayé bëggante rek ma ko wax di ma trompé ak wax lu doo ma trompé yow kay nañ essayé ñu bëggante rek yàq lay bëggante. ma ak yow ñu xam naa la trompé ak déet asawaay waaw dama laa laaj tontu ma rek. non man kay tontu gaa ngi noonu réponse baa ngi noonu waaw man bëgg naa la yow fexe maa bëgg rek ñu xool ndax damay tromper waate de. neex na man bëgg naa ba pare système de ci beneen émission yoo xam ne émission bu bees tàkk la émission bi nag mu ngi tudd à vos avis te ñu daal di ñëw fi ni ci marché Ndoumbé Diop bu Diourbel fas yéene fee waxtaanee beneen émission bu bees tàkk boo xam ne mu ngi tudd à vos avis émission bi benn question lay doon deux réponses c'est trop simple kon acci sama gars yi ñu dem ma ne ndax góor gu la bëgg ndax nit ku la bëgg dina la tromper. jàpp naa ne dina la tromper daal loolu laa yaakaar daal waaw jàpp naa ne loolu dina la tromper daal. d'accord yow nee nga nit ku la bëgg dina la tromper yow loolu mooy saxal lu tax léegi. non xam nga jigéen ñi ak góor ñi dañoo bokk looloo tax ñii dañ lay bëgg ñii duñ la bëgg noonu la demee rek looloo tax saa su ne waaw. yow daal loolu rek nga ci am loo ciy wax. waaw loolu rek laa ci am lu ma ci sant samay kàddu daal waaw. dama ne ndax nit ku la bëgg dina la tromper waaw wala déet. non nit ku la bëgg dëgg loolu tromper jamais. ni yow nee nga nit ku la bëgg du la tromper lu tax. non da xam nga mbëggeel dafa fort ndax instant mbëggeel moo ëmp lépp ki jël bàyyi léppam jox la sa xol ne da laa bëgg ko quel que soit alpha warul la quitter waaw warul la quitter moo xam muy neex moo xam muy naqari quoi dafa war a xaar mais nag kuy semblant nag moom mun na la quitter mais ku la bëgg dëgg du la tromper. waaw d'accord boobu leer na moom nee na ku la bëgg du la tromper léegi damay laajaat keneen rek ba xam salaamaaleykum sëñ bi. oui soxna si ñu ngi lay ziar. yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax kay. yaa ngi def boo. waaw mais wàll macha allah alhamdulilah bu ma cat rek quoi. déggal nee na ma cat waaye boo dara waay. waaw boobu laa bëgg a dégg sax. mais yaa ngi ci jàmm. lii cool waaw nice. waaw d'accord Baolcom dafa ñëwoon di la laaj benn question c'est émission bees tàq la boo xam ne ñoo ko ubbi ci paquet mu nekk à vos avis ma ne ndax ku la bëgg dina la tromper waaw wala déet. non du la tromper de bu dee def laa bëgg dëgg te yàlla tax je ne pense pas dina la tromper de yaakaaruma ko nag vraiment de li ñuy wax mu ngi ci moom mooy loolu du la tromper. waaw d'accord ñoo ko déggandoo lu tax. boobu bëggeel en tant que tromper quoi affaire de gor la quoi en fait comprendre nga parce que ñaar ñi suñu bëggantee te kenn ku ci nekk am lu muy seet suba mën naa jàpp ne mbëggeel am fa quoi parce que mbëggeel dafa war a ànd ak gore sa gore googu mooy tax kenn ku ci nekk di maintenir sa morom quoi bu gore googu amul nag pour nga gis leneen dem dund ko da yomb quoi mais gore dafa am solo ci relation gore googu nag moo dul am nag moo tax gars yi di tromper di def fa leneen ak leneen mooy loolu ñàkk gor ba ci biir sëy yi sax loolu da ciy feeñ parce que base de relation bépp gor la gore dafa am solo ci àdduna même entre gentleman sax benn ànd te gore woo leen sax kenn ki mën na trahir moromam mais gore mooy base nit doomu aadama bu ñu koy wax bu ci ngor jógee rek dara bi sa tuuti quoi. mus nga tromper wala mus nañ la tromper. non man musuma tromper vraiment. mus nañ la tromper. non man musuma am yenn relation amoureuse yu grand yoo xamante ne xam yow da ci am quoi man gentleman laa man dunduma yooyu sax quoi vraiment musuma tromper man du ma dund ay caaxaan ay naxante yooyu xajuma ñu sax quoi vraiment. sant rek Sidi Meg. présenté na boppam de te laajagu ma. waaw yaa na mën a tudd ñu ngi sant bu baax. yaa ngi doxal. alhamdulilah. yàlla na yokk. alhamdulilah. sëñ bi ma ne ku la bëgg ndax dina la tromper. ku la bëgg non loolu moom amul fenn. lu tax. nit mun laa bëgg pare di la tromper. dara nekk ci des fois nga bëgg nit ki tromper ko day neexal affaire yi rek. non musuma ko dund moom samay loxo yi dañoo soxor may mbaje de waaw. lu xewi mbéj jigéen. waaw booy dañoo sadik moo tax jaruñoo yërëm. kon yow daal ku la bëgg di la tromper. non gisaguma ko nag musuma ko dund waaw. musoo tromper kenn musu la tromper. non boo sérieux ma nekk ak yow duma la tromper mais su ma amee ne sérieux woo lay bàyyi nga nekk ci li nga nekk rek yaa ma gën a xam. instant yaa ngi ak ñaata. non benn rek nu mu tudd. non du ma ko wax. non Justo li la ñuy wax test de infidélité Justo. waaw gis nga non du loolu sax du loolu mais ku la ni moom bëgg na siiw. maa bañ loolu. dañuy ay mag quoi lépp ci sutura. waaw yaa ma gën a xam. d'accord kon neex na. sa yaay dina la tromper yow. benn. xanaa bëgg la. waaw yaay nga wax.
ah mbëggeel daa am différence. loolu beneen domaine la bokkul de. ku la bëgg du la trompé de. loolu nga gis musoo trompé. man déedéet. musuñ la trompé. ah sant yàlla rek. yow dañ laa mus a trompé. sant yàlla rek. yow ndax nangu dañ laa mus a trompé. sant yàlla rek sama xarit bi daal mos nañ ko trompé. ma ne ku la bëgg ndax dina la trompé. ku la bëgg du la trompé lu tax. parce que bu la naree trompé day xool maanaam yow fi ko mbëggeel gi toll ci yow mooy tax xam nga du la trompé quoi. gars yi amatuñu xol boobu de xolu bëgg yooyu noonu di xaar. non bëgg mu ngi am ba léegi quoi xëy na nag nit ki des fois nga bëgg ko mu bëgg la mais des fois yàlla suñu borom dogal ne lii xam nga du antu quoi sëy yàlla koy tudd quoi mais bu dee relation la nag naxante bee ci ëpp quoi parce que xale yu jigéen yi dañu matérialiste moo tax mënatuñoo bëgg kenn mënatoo gis sax seen amour seen bëgg-bëgg mënatoo koo gis. mus nañ la trompé wala mus nga trompé. man ci trompé ma lañ dëkk man sama xol instant bi mënatut a bëgg ndax daa yàqu quoi ndax trompé yu bëri. est-ce que da nga leen koo ji ñu fay la ko. non man musuma trompé nit man dañ may trompé rek xam nga nu mu demee noonu. mais instant bi moom kenn dootuma trompé. da ngaa yeew. yii fi mu toll nii kay sa waay footballu muuma laay def di affiché indo di jeu kabo rek waaw di wane ne damaa bëgg te bëgguma. xale yaa ngi lay seetaan de. déggoo lu ma la man instant footballu muuma laay joué de kese contrôle leg passe waaw bu jeexee jeex na. waaw d'accord ñoo ko déggandoo moom nee na talul bëggante ndax moom dañ koo trompé ba sonn instant footballu muuma lay bëgg lay dund kon gars yi bàyyi leen ko xel dégg ngeen kii ku mu fëgg sa kër bañal nobul kenn ci mbëggeel mu ngi am ba léegi ñenn ñi naan ndax ki la bëgg dina la trompé maanaam mooy ki la bëgg ndax dina la nax. ki la bëgg du la nax ki la bëgg dëgg du la nax mbëggeel nag mu amatul léegi ndax xale yu jigéen dañ naan léegi photocopie lañ yore denc original bi say dëgg ak mbëggeel dëgg naxel du ca am war du ca am xaw ma nag bu ca war amee ak naxante mbëggeel la lu mbëggeel la war du ca am naxel du ca am. daal loolu mooy sa xalaat. sama xalaat ba di ngeen ànd rek te yàlla tax waaw. mais da ngaa wax lu am solo nga ne xale yi photocopie la ñuy denc dañuy original bi teye photocopie bi say léegi ba ca naxante amee naa ko nax na ma nax boobu say amatul mbëggeel amatul naxante am fi mu ne. waaw lan moo waral naxante gu bëri googu. naxante bi ñàkk a gëm sa bopp ak jamono ju tas xaalis kenn wëlootul sa bopp ku na xaalis jaral la lu ne xaalis a yàq jamono bi. ku la bëgg dina la trompé boo xamul maanaam mooy ndax ki la bëgg dina la nax. mbëggeel amatul alal moo am sëyu alal moo am ñun ñoo doon dund mbëggeel ñun ñi ci 8 ans gis ñu jëkkër dégguñu jëkkër ñun ñooy dund mbëggeel waaye gis ñu keneen du fi dund mbëggeel ñun ñi ñoo moom mbëggeel xale yi moom xaalis rek la ñuy dundee suñ gisut xaalis gir naan ndànk ci sëy bi ndànk muy noonu. parce que ku bëgg dëgg doon nax nee na ñoom ñoo doon bëgg ñun xale yi bëggatuñ foo ko teg nag. non bëggatu leen xaalis rek ngeen di dund. man maa ngi bëgg ba tey de. gisuma leen bëgg leen xaalis rek ngeen di dund xaalis. kon yow daal bokkoo ci mbéer yooyu nga xam ne. man maa ngi ci 8 ans gisuma jëkkër dégguma jëkkër toog di sëy rek di ko xaar di xaar bis jot mu ñëw. alhamdulilah jëkkër dafa sori. kon léegi nuyul jëkkër mu dégg la. maa ngi koy nuyu bu baax a baax. ku la bëgg ndax dina la trompé. ku la bëgg moom du la trompé moom. ndax lan. mbëggeel gaa tax trompé du fa mën a am. gëm nga ne mbëggeel la ngi am ba léegi. waaw wow kon ndax doon boo fa demee ba tey fekk fa tepp ñi daan bëgg ba tey ñu ngi bëgg. bon. lu leer laa la wax. kon ku la bëgg du la nax. xalaatu ko sax ndax yërmande lay am ci yow moo tax du la nax. lu leer laa la wax. gaa yaa ngi bëgg di naxante de. non mais ñooñu bëggante wuñ dañoo xememante rek wala ñu soxlante dara mais ñu bëggante dëgg non duñu naxante duñu warante. yow musoo trompé kenn musula trompé. non man musuma trompé kenn aussi kenn musuma trompé. loolu nga yaakaar rek. non loolu moo nekkit. xale dañuy trompé doo yëg de. non mais kun trompé di nga xam ne trompé nañ la. non kay xamee dañoo bëri pexe de. bëri nañ ay pexe mais li naan li mu saf ki ko màcc moo ko xam. buñ la trompé nga xam ne yow mii trompé nañ la. non di nga xam ne trompé nañ la. loo fa màcc. lu neex rek. ñamal ma ci neex gi. non dañ koy la ba beneen yoon. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi naka moom. yaa ngi ci jàmm. dafa mel ni élève nga. waaw élève laa de. ban classe. premier. yaa ngi góorgóorlu. waaw maa ngi góorgóorlu bu baax. waaw dafa am question bu ma lay laaj mais yow dafa mel ni que ne xam naa doo ci xam dara ndax yow élève nga dundoo mbëggeel. non man du ma dund mbëggeel. yow mii. wallaahi. tur bi. Serigne Saliou. fooy jànge. lekk. fan. lycée d'enseignement général de Diourbel. macha allah bëgg naa loolu. yaa ngi doxal.
waaw maa ngi doxal bu baax. sëñ Sall dafa am benn question bu ma lay laaj benn question doo réponse réponse bi jarul muy gudd ma ne ku la bëgg ndax dina la tromper. ku la bëgg dina tromper ah loolu moom wax dëgg yàlla mënu ma see répondre ndax xaw ma mbëggeel musuma dund mbëggeel. ah yow nga dama léegi laaj ma lu neex. waaw laaj ma lu neex kay sama wàllu jàng laa lay wax nga laaj ma lu neex waxuma la si ay question de mbëggeel yooyu. yow mii loo dugg génn ca yow lu neex kay mbëggeel ci la bokk. non non man xaw ma loolu yow yaa xam loolu ay xale lañ. ay xale ngeen. yéen naa yéen a bañ. waaw ñoo bañ. ay yow naka mu. waaw ça va bien. yaa ngi doxal. waaw. ku la bëgg dina la tromper. non loolu moom gëwuma ko moom. très bien yow laa gëm de. waaw. ku la bëgg dina tromper. non loolu mënul nekk nit mënu laa bëgg pare di la tromper. ah bon. ah loolu laa gis de. loolu nga gis a gis. waaw. lu tax nga wax ko. mais loolu amul ay lu tax sax mais ku la bëggul kay ku la bëgg kay du la tromper ku la bëggul moo lay tromper ci li ma jàpp man sama xel. sa xel bu gàtt. mais xale laa nag xaw ma si dara. xamoo ci dara. xaw ma si kon bëggante woo. non bëggante woo ma xale la. musuñ laa tromper. non bëggante woo ma sax bañ may tromper. waaw. yow de géej lay seetaan tey laa génn ci ñoom. non ku lii na manifesté wu. ah waxaatal. ku lii na manifesté wu laa. ku nekk sa gel na manifesté wu. waaw. waaw ñoo ko déggandoon nee na ku nekk gelam na nga manifesté wu kon daw leen kii de day làqatu. non man dund ma mbëggeel. yaa wax loolu. waaw maa wax loolu. tey nag ñu ngi woon fii ci marché Ndoumbé Diop ba Diourbel ñëwoon fii doon fi def si émission bi ñuy wax à vos avis émission bees tàq la je peux dire que tey mooy première émission bi nga xam ne tey la ko Baolcom njëkk a lancé tey nag ñëw nañ fi doon laajte ndax ku la bëgg dina la tromper ñi nee nañ waaw ñi nee nañ déedéet ku ci nekk ak aviam ku ci nekk ak xalaatam ñi nee nañ ñoom xamuñu sax mbëggeel ndax dunduñu ko sama genre gi moom nee nañ ay waga lañ ñoom yàgg nañoo dund mbëggeel yàgg nañ leen tromper yàgg nañoo mbëkkante kon émission tire à sa fin au revoir ba beneen yoon ci beneen sujet ak beneen ruq ak beneen koñ